صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر شكوت حالي إليك اليوم مرتجيا أن تقهر الدهر لي من قلبه مرضا am na foofu day jaamal suñu moom subhanahu wa taala ci xasida auzu billahi min mayli li gayri rida naka noonu boo demee ci xasida rumna sukuru alladi moo wax ne asku ilayka alladi fi lqalbi munkatimu kammil muraadi bi tamliiki wa talqiini kon lii day wane ne sëriñ bi bu dee wàllu jàmbat musu koo def keneen nit musu koo def doomu aadama waaye lépp lu muy jàmbat suñu borom subhanahu wa taala da koy def te loolu da coo topp da cee roy yonente yi alayhimu salaatu wasalaam ci mel ne yaqub bi mu wax ci alquran innama asku bathi wa xuzni ila allah ak tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne moo nekkoon royokaayam bi gën a mag katabtu wa inni shaakirun lastu tastika maa ngi bind ne man damay sant waaye du ma jàmbat lahu astaki donfi wa faqri wa gurbati wa arju rujuan ajilan xayra munami ay kon yooyu yëpp ay bayit la yoo xam ne sëriñ bi wax na ko wax na ko ci ay xasida yu wuute fasanti ko yoo xam ne mi ngi ko def bi mu nekkee ci loxoy tubaab bi nga xam ne lépp lu muy def daal ci jàmbat du ko def ku dul yàlla subhanahu wa taala léegi bu ñëwee ci xasida yi li lépp ay jaaruwaay la woon waaye boo ñëwee tey xasida ilhamu salaam fi dabbi andi insaan ba ko fee gën détaillé mooy sëriñ bi naka la gisa woon tubaab bi bu dee xasida bi nag bu dee ci gëstu yi ñu def ci kañ la ko sëriñ bi taalif xañ na amuñ ci benn date précise maanaam kañ la ko ndax da ko taalif avant muy dem géej gi wala après la wala pendant géej gi la waaye lii boo xoolee ci uslub bi ni ko sëriñ bu waxee day mel na daal ak gëstu yi mu ci def maa ngi ci doon waxtaan ak sëñ Mbàkke Jóob Xudaan ak sëñ Madiama daa mel uslub bi ñu ko taalif day mel ne xasida la boo xam ne sëriñ bi mi ngi ko def avant muy dem ci géej gi avant muy am benn rapport ak tubaab bi waaye bu dee xasida bi boo ci duggee ci biir day mel ne li ci nekk lépp day dàqunteeg li nga xam ne moo fi indi woon tubaab bi mooy xasida la boo xam ne lépp lu ci nekk du arrangé wut colonisateur bi nga xam ne moo fi nekkoon mooy tubaab bi te sëriñ bi da cee défendre l'islam défendre boo xam ne liñ ci bëgg a jublu mooy lan buñ jàppee ci taalimul islam maanaam fekkee nag dellu nañ ci l'islam lépp loo xam ne day xeetli doomu aadama ba kenn du ko mën a not ca noteel boo xam ne jaarul yoon loolu xasida bi dañ ko ci jàng bu baax a baax kon loolu lañ ci sëriñ moo tax mu tudde ko fi zabbi an diine l'islam maanaam ci défendre diine l'islam mooy buñ jàngatee l'islam jafe ko dëggantaan kenn du am benn porox ndoll booy jaar pour not doomu aadama te loolu ginnaaw loolu la am kon day wane ne kon tubaab bi moom li ko fi indi woon dëggantaan kon mooy xeex l'islam comme tey boo jëlee Umarul Xataab jumla moom mu waxoon mata sta'batumu naasa wa qad waladatum ummahatum ahraara kañ ngeen maanaam lu tax ngeen def jaam nit ñi ay jaam te ba ñuy judd liberté lañ juddoo kon nit yàlla la ko bindal liberté mooy nit bëggul kenn di ko not bëggul kenn di ko def looloo xam ne nekkul ci teyu bakkanam kon loolu sëriñ bi xasida la boo xam ne buñ ko jàngatee dëggantaan sëriñ bi da cee wuññu plan yi nga xam ne tubaab bi amoon na ko colonial bi amoon nañ ko mu leeral ñoom dëggantaan ñooy ñan wuuteeg loolu nag ñi ñi gise woon yëmu ci waaye sëriñ bi dafa moytuloo nit ñi ñuy dugg ci seeni ci maanaam ñuy dem bay seey ci ñoom ñuy dem bay di jàpp ne ñoom kat xañ na dañoo ñëw pour xeetali nit ñi dañoo ñëw pour indi civilisation bu bees dañoo ñëw pour indi ay infrastructures yu bees loolu noonu sëriñ bi da cee moytuloo nit ñi bu baax baax ci xasida gi ni maanaam ak luñ tabax luñ fi indi lu bees loo xam ne mosoo koo xam waaye jàpp ne am na lu nekk ci ginnaaw loolu ñoru leen li tabax yooyu noonu bañ koy def yéen taxu leen am na lu nekk ci ginnaaw ñu koy def loo xam ne moo tax ñu koy def moo tax xasida gi nii doy na sëkk rek maanaam sëriñ bi bu fekkee ne da koo taalif ci qabla al ghaybati al bahri da koo taalif jëkk muy dem ci géej gi maanaam doy na sëkk rek
tubaab bi am ci mu sikk sàkk yi tubaab bi amoon ci sëriñ bi ginnaaw wisaare ginnaaw rambaaj ñu defoon maanaam bu fekkee ne xasida bi tubaab bi gisoon nañ ko maanaam lii mën naa indi jafe-jafe ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi parce que xasida la boo xam ne sëriñ bi da cee leeral seen plan yëpp wax nit ñi dëgg-dëgg tubaab bi mooy kan lan moo fi tax bu defee dañ ko bëgg seetlee ñaari pàcc xasida gi mooy dañ cee bëgg a xool naka la nit ñi gisu woon tubaab bi ni ko sëriñ bi waxee ci xasida gi maanaam boo xoolee nit ñi dañoo jàpp ne ñoom tubaab bi colonial yi fi nekkoon français yi dañoo nekkoon ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne dañoo nekk ci kaw nit ñoo xam ne ñoo gën nit ñëpp noonu lañ leen jàpp woon te loolu li koy wane rek mooy tey boo demee ci Abdurahman ibnu Khaldun dafa wax benn phrase bu am solo ci muqaddima bi dafa wax ne ci di wax ci wàllu diggante nit ki bu fekkee dañ koo not maanaam dañ ko coloniser ni muy gisee ki ko coloniser maanaam nazar bi mu am ci moom dafa wax ne al maghlubu muulahun bil iqtidaai bil ghalib fi shi'arihi wa ziyihi wa nihlatihi wa saa'ir ahwalihi wa awaidihi maanaam nit ki buñ ko notee buñ fekkee ne dañoo jël liberté ki jël liberté lay teg ci kanamam def ko roy waaye ci lépp moo xam ni muy waxe sax da koy rey ni muy waxe ni muy jëfe ci mbubu mi sol sax da ko ciy roy ci diineem ci aadam yépp da ko ciy roy day jàpp ne moom daal ki ñëw noot ko ki ñëw jox ko beneen xañ ko liberté day mel ne day gis ne moom moo gën ñëpp moo tax lépp lu muy def day jàpp ne loolu moo gën kon lii nii maanaam gisin wii nii nga xam ne nu xal doon moo ko wax ko bu yàgg-yàgg ci 7e siècle day mel ne sëriñ bi loolu la ñëw di ko dëggal ci bay dim nga wax dafa wax ne wa zannahum ahlul hawa wal jahli li sha'nihim ahlul ula wal fadli maanaam ñi nga xam ne dañoo ànd ak seen bànneex dañoo réer dañoo jàpp tubaab bi dañ leen a njortu ne ñoom daal ñooy ahlul ula wal fadli maanaam mooy ñooñu nga xam ne dañoo nekk ci kaw ñëpp dañoo gën ñëpp kenn gënul leen kenn féetuwu leen kaw wa zannahum kullu safihin ghumri saadaatu ahli dil jalaalil ghurri dañoo jàpp ne képp koo xam ne dafa jàpp xëy na sa xel moo des parce que bu yow ñoom bi ñëwee li ñu njëkk a coloniser ci yow mooy sa xel mooy dañu fexe ba doo xalaat wala sa xalaat ñu limité ko ñi nga xam ne dañoo mel noonu nag dañoo jàpp ne tubaab bii kat ñooy sang ñëpp képp ku fi nekk tubaab bi mooy sa sang danga ko war a topp ci digleem ci tereem wa zanna man lam yaxqilu waxtaru annahum humul kiraamul ghurr maa dañuy jàpp ne daal al kiraam mooy ñi tedd dëggantaan ay sang buñ ko bëggee am na nga jox tubaab bi kon nii bokk na ci sëriñ bi ni mu ko waxee ci xasida gi loolu moo tax ci deuxième bi mooy dañoo jàpp ne lépp lu tubaab bi def lu baax la lépp lu mu def rek lu rafet la lu baax la sëriñ mi ngi koy wax ci xasida bi ci xasida ilhamu salaam wax ne wa taawahum bi zina wa sariqa wa gayri zayni min fi'alil fasaq maanaam am na ñoo xam ne nit ñi ci waa dëkk bi am na ñoo xam ne dem nañ sax bay topp tubaab bay roy tubaab bi ci jikko yi nga xam ne jikko yu ñaaw la mu tudd ci lu mel ne as zina mooy njaalo wa sariqa ak sàcc ak yeneen yoo xam ne yeneen jëf yoo xam ne jëf yu ñaawal maanaam li mu bëgg a wax rek mooy fexe nañ daal ñoom ba convaincre nit ñi seeni jëf yoo xam ne sax l'islam santaane wu ko xel mu rafet santaane wu ko ñoom fexe nañ ba tubaab bi ñëw fekk si leen ci côté boobu wala nit ñi ñu fexe nañ ba topp ci tubaab bi loolu yemul foofu waaye taxawaay bi nga xam ne tubaab bi amoon nag ci moom fexe na ñu bëri ci waa dëkk bi fexe nañ maanaam li nekk ci ñoom li ñuy yëg ci côté tubaab bi mooy dañ ko ragal man amuñu benn maanaam dañoo jàpp ne daal tubaab bi des ko war a ragal dañ ko war a maanaam respect boo xam ne respect la boo xam day ëpp ba mujj àgg ci ak ragal wax na ko ci bëgir bu xorom ne wax ne wa minhum man in raa nasraani yaxsibu min malaayika rahman am na ñoo xam ne sax buñ gisee benn nasaraan benn tubaab dañuy jàpp ne ci am malaayika la ngir tiit ngir xëy ba boo xam ne dañ koy am ci ab tubaab yemuñ foofu waaye am na ñoo xam ne sax dañoo dem ba àgg ci li leen yàlla digal
muy jëf yu baax dañ ko mujj wàcc dem di topp tubaab bi wala sax jëf yoo xam ne comme ay julli comme woor jëf yoo xam ne ni la ko yàlla sant doo ko def normal lan moo ko waral mooy yaa ngi xalaat ngërëmul tubaab wala yaa ngi xalaat ndax lii su mu nga defee dana neex ab tubaab wala dana ko naqar wa baaduhum qad nasiya al jalila li xawfihim wa nasiya rasula ñoo xam ne ngir ragal gu ñu ragal tubaab bi moo tax dañoo mujj fàtte yàlla fàtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa minhum man ahmala taati wa fawwada al amra ila al wusaati am na ñoo xam ne dañoo neenal dañoo bàyyi topp yàlla sax far benn seen mbir yépp ñu jël ko yóbbu ko ci wusaati mooy ñi nga xam ne dañoo mooy yàlla mooy tubaab bi la ci jublu fi li jahlihi anna jamia al amri lil xaaliqi arrahmani rabbil qadr ci wàllu julli mu ne wa minhum muxillu bis salaati bi suratin fi kulli ma awqaati taraahu xaysuma salaatu taxduru mustaajilan ka misri diikin yanquru wa qalbuhu yajuulu fi lbuldaani wal jismu qaaimun bila irfaan kon ñett bayit yoo xam ci wàllu julli lay wax maanaam ñoo xam ne seen julli duñ ko def normal bu ñu julli duñ ko def normal lan moo tax mooy ñi nga yàkkamti ba dem ci liggéey wala satisfaire tubaab bi dégg nga xam ne nee na bu ñu julli sax seen xel yi ma nga feneen xañ ne seen julli yi ñuy julli mën nañ ko bañ a xam mën nañoo jumte duñ ko xam wa minhum man jarruhu jahlu ila taajil waqti am na ñoo xam ne waxtu wi sax dañ koy far gaawe maanaam bu fekkee ne 5 heures daal lañu war a julli ñoom dañuy fexe ba julli 16 heures ngir lan am na benn service boo xam ne 17 heures boobu waxtu julli dañ ko war a def taajil wax ñoom dañuy gaawe waxtu wi moo tax mu ne rubbama salla qubayla waqt fa baa bi zanbi wa kulla maqt am na ñoo xam dañuy julli avant waxtu wi di ñëw ngir lan mooy ñi ngi ci lu neex tubaab bi wala ñi ngi bëgg a def bañ a def lu ko naqari am na ñoo xam ne contraire ba moo am ñoo xam ne waxtu wi dana ñëw ba jeex ñu doog di julli wal baadu li taxir lil awqaati qad jarrahu iblisu dul afaat du sëriñ bi ni muy lëkkale jëfe iblis danañ ci ñëw insha Allah ak tubaab bi parce que ñoom dafa jàpp ne ay adaat lañ mooy ay jumtukaayu seytaane la noonu la leen jàppe wute gis-gis bi nga xamee moom la ci nit ñi amoon nit ñu bëree bëri taraahu yastaxillu bil xutaami xatta yafuuta al waqtu bi tamaami summa yusalli baado wa yumnaw min rahmatillahi wala yantafi du julli ba waxtu wi jeex ngir la ko waral mooy dafa nekk ci loo xam ne mbiri àdduna dong la ñeenteelu mooy dañoo fexe nag maanaam tubaab bi da leena dañoo yéemu ci li fi tubaab bi indi yéemaay boobu noonu dafa àgg ci fu jéggi dayoo ba sax am na ñoo xam ne àggale nañ di def tubaab bi maanaam di wàccere tubaab bi makaanu suñ borom subhanahu wa taala maanaam li fi tubaab bi indi li mu fi tabax xañ na wala jàpp nañ ne tubaab bi daal li mu fi indi nii dem nañ ba àggale ko ci ne kii maanaam li mu def ne soriwut ak jëfi yàlla wa minhu man garrahu nasaara bi wasfihim xatta alfuaadu xaara wa yunsibu suna alladi ajraahu fihim ilahu alxalq id dahaahu lahum wa yactaqidu anna alxawla wa quwata alfixli lahum wa tawla waaye alxawlu wa tawlu googu na nga xam ne pexe ak kàttan dañ koy nga xam ne yàlla lañ ko war a dañ naan laa xawla wala quwata illa billah mais yow lan la yow laa xawla wala quwata illa bin nasaara maanaam pexe ak kàttan nasaraani ñoo ko am tubaab bi ñoo ko am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne lépp loo xam ne day am ci àdduna bi loxol tubaab ma nga ci mooy taasir boobu ñu nga xam ne sëriñ bi da ko jàngal ci suuru saxa wa minhum man yaxsibu taasira lahum wa yunsil xaaliqal qadira wa minhum man zanna kawna al amri kan nafi wa durri lahum fi daha am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne lépp lu lay lor wala lu lay jariñ loxol tubaab bi mi ngi ci kon gis-gis bi ni la sëriñ bi amoon la ñu bëree bëri amoon ci kon leen lay nettali la boo xam ne sëriñ bi da koy def ngir ñu xam dëggantaan léegi nag ñu ñëw ci ginnaaw ni ko nit ñi gisee ñu ñëw ci na ko la sëriñ bi nu mu jàpp woon mu tubaab bi maanaam ban gis-gis la amoon ci tubaab bi ci buñ jàngatee xasida gi nga xam mooy ilhamu salaam yi zabdi an diini islam sëriñ bi li mu bëggoon mooy dafa bëgg a màbbu gis-giseen boobu noonu bi nit ñu bari amoon ci tubaab bi da ko bëggoon a xëdd màbbu wax ne ci benn bayit ne qultu
munabbihan lakum ya qawmi intabihu min sakrati nawm intabihu min sakrati nawm laa tajcalu muntafiqan qad warima mustasmanan fa daaka jahlun ulima man maa ngi leen wax ak yéen sama nit yéen doomu aadama yéen waa Sénégal maa ngi wax ak yéen yeewu leen ci li ngeen nekk ni maanaam li ngeen jàppe tubaab bi nii àgguñu fa fi ngeen leen teg àgguñu fa mu nuróole ko sax mooy loo xam ne dañ ko wal maanaam loo xam ne dañuy jël dara wal ko ma nga xam ne yow da nga jàpp ne noonu la bindoo mbus guñu war la nga xam ne noonu da nga yaakaar noonu la bindoo te fekk binduwul noonu boo demee ci biir dëggantaan doo ko fekk laa tajaalu muntafiqan qad warima mustasmana maanaam bu jël lu tuuti di ko réyal moo gisoo moom dafa jàpp ne tubaab bi lu tuuti la maanaam ñoom seen mbir garaawul waaye moom ñoom nit ñi niñ ko garaawale moom moo doy waar fañ ko teg moo fa àggul wala tazunnu annahum qad faazu bi kulli xaariqin wa xayrin xaazu bu dee jàpp ne tubaab bi dañoo nekk ñi ñoo xam ne lépp luy xar baax rek ñoom ñoo koy def bu leen jàpp loolu bu leen laa tatlubu min xayri léegi nag mu tàmbali di leen indiwaal suñu borom subhanahu wa taala moo tax fi mu wax ne tawxiid gi sëriñ bi doon yar nit ñi da koy leeral fii ci xasida gi mooy fekkee ne yow gëm nga ne yàlla mooy dogal mooy lor mooy jëriñ bu dee lépp looy sàkku ci moom doo ko sàkku ci kenn suñu borom rawatina loo xam ne yàlla rek moo ko moom laa tatlubu min gayri zil jalali al izza wa rifaata lil dalali fa innama al izzatu lirrahmani jamiha wa li dawil imaani maanaam izza muy tedd nga àdduna nee na yàlla rek moo ko mën a joxe te lii aaya alquran leer nag walillahi izzatu wa li rasulihi wa lil muminin mooy tedd nga yàlla moo ko moom waaye tubaab bi moomu ko yónente bi moo ko moom julli li ñi ñoo ko moom te tubaab bi fi ci ay julli la bi fekk kon gëm yàlla gi la ñu introsé foofu noonu ndax gëm gi mat na sëkk mooy li sëriñ bi bëggoon a indi mooy tawxiid boobu noonu sëriñ bi jàpp ne tubaab bi li ñu yor ni li ñu tudde istidraaj la waaye du karaama xam nga boo demee ci xar baax yi li nga xam ne nit du ko man borom xam ne dañu koy séddale am na loo xam ne mën naa ne karaama waaye am na loo xam ne karaama mooy jóge ci wàllu wi koo xam ne wàllu wi yàlla la karaama loolu karaama bu dee ci yonente ñu koy tuddee mujiza mais bu dee ci tubaab bi nag sëñ bi dafa jàpp ne ñoom li ñu yor noonu li ñu indi istidraaj la ko tudde mooy li aaya bi suñu borom di wax ne ci alquran sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun mooy jay la yàlla da leen a jay tubaab bi yàlla da koo jay mu ne laa taxsabul majuusa wan nasaara siwa usaara alxirsi wal xuyaara li annama indahum istidraaju min haythu la yadruna la idraaj mooy lii suñu borom jox nii da leen a jay rek jay yàlla da leen a jay te bis dana ñëw ñu xam ne yàlla da leen a jay sëriñ bi jàppale da leen a jàppe ba léegi ne ñoom ay saalik la saalik tey bu ñu ko wax boo ko doon wax tey ci jamono njëkk yi mooy ñi nga xam ne ay addu kalpe lañ sëriñ bi ay addu kalpe la leen jàpp mooy ñi nga xam ne ñu dugg ci dañuy làqatu ci àll booy ñëwee ñu dal sa kaw song la jël li nga yor sëriñ bi ay saalik la jàpp woon tubaab bi waaye jàpp leen sax ne ñëw ay muluk lañ wala tazunnu annahum muluku bal innama kulluhum sumuluku te saalik la leen jàpp woon li ko waral mooy lan mooy daf ginnaaw ñoom topp ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàpp ne képp koo xam toppul yonente bi jaaroo ci yoonu yonente bi li nga yor noonu lu mu bari lu mu màgg-màgg yow da nga yor noonu nekkul loo xam ne lu am solo la li anna man lam yattabi muhammadan alayhi xayru salawaati samada fa innama masiruhu ila rada id qawluhu wa fi'luhu lan yuhmada ñetteel bi ci neneen sëriñ bi gisee mooy sëriñ bi da leen gisee ne ñoom ay soldaaru seytaane lañ dafa jàpp ne istimaar maanaam colonialiste yi dafa jàpp sëriñ bi dafa jàpp ne ñoom seytaane la ñuy liggéeyal wa baadu fal majuus wa nasaara saarul iblis al gawi usaara maa ay prisonniers yoo xam ne seytaane moo leen tëj di leen liggéeyaloo waaye jàppu leen ñoo xam ne dañu fay ñëw indi fi civilisation bu bees indi fi culture bu bees indi fi yeneen yu bees sëriñ bi jàppu leen loolu mu jàpp ne lépp lu ñuy def ñoom seytaane ñoom tubaab bi suba gi ba ngoon gi lépp lu ñuy def day merloo yàlla luy merloo yàlla rek la ñu xëyee ko gont yasawna fi leyli wa fi nahaari li jaalibin li gadabil jabbaari kabiruhum laa yarhamu sagira sagiruhum laa yatbahu l kabira wa dayahu amaaruhum jamia fi kulli fi'lin yusxitul badia seen dund képp ñu ngi ko jeexal ci loo xam ne day merloo sayta day merloo suñu borom subhanahu wa taala da leen jàppe ñoo xam ne ñu beew lañ dañoo beew tubaab bi loolu seen ñu jàpp ñoo xam ne dañoo beew ñoo xam ne dañuy mooy yàlla tuxyaan al baxyu wa tuxyaan
ñaar yu nga xam ne suñu borom da ko melal noonu yonente yi ku mel ne firawna maanaam suñu borom da ko mel ne da koy melal ci at tugyaan idhab ila firawna innahu tagha sëriñ bi noonu la gisee woon tubaab bi moo tax muy wax ne wa jarrahum iblisu lil isyaani wa lil tajarruyi wa lil xusraani wa garrahum bi kaydihi xatta tagaw fi kulli buldaani jamian wa bagaw mooy réew mi yëpp ginnaaw ñoom ñu ngi ci réew mi yëpp waaye lañ fa nekk mooy jëfi mbewte jëfi yoo xam ne jéggi dayoo yàlla bëgg ko lu lu yonente bëgg du lu nit ñu baax yi bëgg te loolu mi ngi koy wax ci benn xasida gi ma tuddoon léegi xasida laa taj'alul ma'a rasul baynakum da'i ba'dikum ba'da sëriñ mi ngi wax foofu noonu ne man talabul mulka bi zulmi nnaasi wa bi birazillahi rabbi nnaasi qad talabu mulka al biladi wa taghaw wa aktharu fiha al fasada wa baghaw mooy ñoom ni ñu sàkkoo réew mi mooy lan mooy dañu tooñ ñi dañu ay tooñkat lañ ñoom tubaab bi colonial bi ay tooñkat lañ ni ñu sàkkoo réew mooy ni ñu yoree réew mooy dañ ko yor ci mbewte ak ci yéggi dayo kon lii lépp day wane ne sëriñ bi ci xasida gi buñ ci sukkandikoo rek mën nañu gis ne sëriñ bi naka la fekk woon nit ñi daan ko jëflante ak tubaab bi muy loo xam ne sëriñ bi d'accord ci benn yoon ni ñu ko gisawoon d'accord ci moom tamit nan la gisee tubaab bi mu wax ko xam ne nii lay yare aw nitam tamit tey jii boo xoolee nga xam ne tubaab gi bu mu sànc da ngay xool doo fi gis benn asar maanaam benn jeexital boo xam ne colonial bi ñoo fi loolu bokk na ci ndam yi nga xam ne sëriñ bi am na ko muy ndam loo xam ne tey buñ ko doon waxtaane dana yaatu kon sëriñ bi bu ñu xoolee xasida gi daal mën nañu jàpp ne sëriñ bi def na ci benn synthèse boo xam ne mooy wane ne dëggantaan naka la fekke réew mi ñu koy jëflante ak tubaab ak moom naka la ko gise woon te giseen woo xam ne moom la yare aw nitam tamit ñëpp ñu yar nii la leen yar ci lépp loo xam ne danga koy wut li ci gën a gaaw moo ci yàlla la gën a gaaw waaye gënte waroo ko wutee ci nit ñoo xam ne rawatina muy nit ñoo xam ne ay mooykat yàlla la waa xam ndax waxtu fi mu toll waaye bu kii léegi bu ñu bëggee tënk rek kon am nañoo wax ne léegi nag sëriñ bi am na benn wuute goo xam ne am na ci tubaab bi goo xam ne sëriñ bi di dalee 1895 ba 1927 dafa nekk ci loxo tubaab bi maanaam tey jii boo xoolee boo jëloon dundam xaaj ko ñetteelu xaaj bi mi ngi ko nekk ci loxoy tubaab bi mais boo xoolee ni ñu doon jëflanteeg moom ci njëlbeen ci ak tar loolu day mel ne xaw naa wàññeeku tuuti bi rawatina bi nga xam ne mi ngi ci iqaama jabariya bi ci njaareem ku ne xam ne lu bëree bëri sensé na ci digganteem ak tubaab bi ci wàllu niñ doon jëflante ak moom ku ne xam ne tey jii boo demee ci téere bi nga xam ne Rawdu Rayaahiin bind na ko Cheikh Ahmadou Bamba Abdoulaye wa Xaadimu Rasuul bind na am na lettre yu bëri bëri yoo xam ne ma nga ca luy wane ne sëriñ bi tubaab bi soppi woon na doxalin ak moom te loolu am na lu koy wane mooy tey jii ci mujjantal dundam 1916 boole woon nañ ko ci lajna bi nga xam ne mooy commission bi nga xam ne ñoo yoroon julliti ñi nga xam ne ñoo nekk Afrique de l'Ouest moom ñoo jiite Afrique de l'Ouest nga xam ne moom kenn la ci woon bokk na ci Sëñ Alaaji Malick Si ak ñeneen yoo xam ne ay juróom lañu woon yoo xam ne bokkoon nañ ci ñooñ bokkoon nañu tamit lii wane ne maanaam jëflante boobu noonu wàññeeku na tar gi wàññeeku na mooy may giñ ko mayoon mu tabax jumaa Njaaréem ci 1917 ak tamit may giñ ko joxoon rutba bi ñu ko joxoon mooy rutbatu Faris sanata 1918 nga xam ne ki ko proposé woon mooy ki ñu tuddee Paul Marty moo proposé woon tubaab bi 1918 pour ñu jox ko lool waaye sëriñ bi mu ñëwee bi ñu ko joxee wasaam boobu noonu dafa jël sahaada bi mais salib bi danañ ko delloo kon loolu lay wane ne sëriñ bi am na moom xëy yi nga xam ne amoon nañ ko ci li mu wane mooy nga ñaay loo xam ne am na ko ci kaw tubaab bi am na benn bayit bu mu wax ne salaahi bi islaahi wa afin bila zulmi dama man qalaba ni tabarruy wa silmi mooy man daal yëwénal gi may yëwénal baaxal gi may baaxal ak jéggale gi ma jéggale moo tax tubaab bi lu bare bare wàññeelu ko ci doxalinam kon loolu lay wane ne sëriñ bi ci mujjantalu dundam tubaab bi taral gi ñu taraloon ci moom wàññi nañ ko muraqaba bi ñu ko doon tamit xaw nañ koo wàññi tuuti ngir loolu lépp mooy
tuuma yi nga doon tuumaal ci jihaad tuumal yi nga doon tuumaal ci moom dafa bëgg a woote jihaad yooyu yëpp dañoo dem ba xam ne dara fondé wu ci dara nekkatu loo xam ne ay dalail ay tegtal yu wóor moo ko wane kon loolu day wane ngañaay beneen boo xam ne sëriñ bi am na ko seen kaw te mu fes ba léegi ne kon ci gàttal rek ci tënk loolu lañu indi woon ci xasida bi mu ne xasida boo xam ne yaakaar naa mën nañu ko gën a jàngat ci yeneen anam mën nañu ko gën a jàngat ci ay risaala jaamiha yi mën nañu ko gën a jàngat ci yeneen muhaadar ak nadwaat te lépp day wane ne sëriñ bi moom mabda ba mu amoon ci njëlbeenam noonu la wuy jee boroomam mooy lam amoon ba fii Cheikh Mamadou Anta Sali jóge xasida xaarul yarkan boo ko jàng tey ak booy jàng xasida yi mu def ci biir géej gi ak yi mu def après géej yépp benn mabda benn la mooy lépp rek wala suraade xayril ilmi wa diin ak tawxiid yi nga xam ne amoon na ko moom boo dijee bi mu amoon bëggoon ko sàmm bëggoon koo yare aw nitam loolu la wujjee boroomam radiyallahu anhu yàlla ko yàlla fayal ci lim liggéeyal islam lépp ak lim liggéeyal humanité lépp kon sëñ ma jama ñuy wàccee fukaate gi di gën a jéggul bu baax ñàkk fasaaxa bi ak ñàkk leer gi ñàkk organisé bi yoo xam ne lépp lu fi jub daal suñu borom subhanahu wa taala waaye lépp lu fi dal ci ñoom la wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Chouaïbou yàlla waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Chouaïbou yal na yàlla sàmm yàlla dëgëral te kàttanal te yàlla def la mag moo xam ne mag mu barkeel lay doon ndax wax dëgg yàlla bokk nga ci ñi nga xam ne yoon wi ak lislaam bi am nañ ci yow yaakaar lool yaakaar jooju nag yàlla bu mu tas te mboole mbokk yi nga xam ne ñoo doon teewlu waxtaan wi yaakaar naa ne tey jëlaat nañ bind boo xam ne bind bu bees la ndax taxawaay bi mu amal ak jàngat bi mu amal ci xasidatu ilhaamu salaam fi dabbi an diinil islaam jàngat la boo xam ne la mu tegtale rek mooy kon sëriñ bi lépp luñ bind rek warees na caa mën a taxaw jàngat ko ndax jàngat bi kawe na kawe goo xam ne foo ko takk weesu na ko sëñ Chouaïbou wax dëgg yàlla lu bees tàq la ci ñun daal lu bees tàq la ci ñun du ñu def lu dul ñaanal la sant la gërëm la te kàddu yi leer na nañ ñi amul lenn loo xamante ni si lu ci lënt la bu ko defee yàlla na yàlla fay la aw yiw bu ko defee bu ñu seetloo ci waxtaanam leeral na tubaab bi mu jëlee réew mi yilif ko li ko taxaw na jóg bokk na ca mooy tasaare li nga xam ne mooy diine nasraan waaye bokk na ci it mooy soppi li nga xam ne moom lañ ñuy xàmmee ci suñu wàllu diine ak li ñuy xàmmee ci suñu wàllu aada ak cosaan mooy li ñuy tuddee huwiya saqafiya ak diiniya tubaab yi naan ko identité culturelle ak religieux nga xam ne loolu tubaab bi dafa taxawoon ngir soppi ko ci ñun beneen bi it bokk na ci lim leeral mooy ñi nga xam ne ñoo doon jàmmarloo ak tubaab bi ci wàllu ngànnaay sëriñ bi nag du ñëwee moom dafa jàmmarloo ak tubaab bi ci li nga xam ne moom mooy ci xam-xam ak ci wàllu yar loola it tekkiwul ne ñi jàmmarloo ak tubaab bi ci wàllu ngànnaay ñooñu dañoo juum ndax léeg-léeg am ñu ciy jàngat jàpp ne ñooñu dañoo am defet déedéet ñooñu lu am solo lañ def loo xam ne yàlla dana leen fay ca loola te dañoo participer ci li nga xam ne moom mooy ñi tasaare l'islam ci réew mi ak li ko fi saxal te ko mooy ku mel ni Cheikh Omar Fouti Tall ku mel ne ki Maba Jaxu Ba ak ñeneen ñoo xam ne dañu jàmmarloo ak tubaab bi ci wàllu ngànnaay sëriñ bi nag xëy na ne bi mu ñëwee moom daa gis ne jamonoom ak dundinam ak nekkinam laajut mu jàmmarloo ak tubaab bi ci wàllu ngànnaay ndax boo moytuwut bu ko defee fa ñee mujjoon rek foofu lay mujj moo tax mu ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahid nga xam ne kon moom wooteem ak jihaatam daf koo teg ci li nga xam ne moom mooy lu aju ci wàllu xam-xam beneen bi it mooy sëñ Chouaïbou bu ngeen xoolee ci waxtaanam baatu abdu dana ci feeñ lu baree bari lu mel ni ki xasida ak inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki muttarra te yaqanu bi annani lillahi abdun qadimun
li rasulillahi man damay gis ne baatu abdu boobu muy nekk gi mu nekk jaamu bi yàlla loolu dafa am ñaari dilaala dafa am dilaala rabbaniya mooy loo xam ne lu aju ci wàllu yàlla la te mooy jaam boo xam ne jëf na ba boroomam nangu koo def ab jaamam muy idafatu tashrif muy alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab tabaraka alladi nazzala alfurqana ala abdi fa awxa ila abdihi ma awxa durriyata man xamalna maa nuux innahu kaana abdan shakura innahu min ibadina almuminin innahu min ibadina almuxlasin nga xam ne mboolem ñi nga xam ne yàlla tànnal na leen boppam da leen jox baatu abdu boobu sëriñ bi nag dem na ba àgg foofu beneen bi it dafa am dilaala boo xam ne dilaala siyaasiya la mooy xëy na lay jamono bi mu fi nekkee contexte bi mu fi doon nekk am na ñoo xam ne dañuy nekk jaamu tubaab bi ak di ko liggéeyal wala ñu nekk jaami buur yi ak di liggéeyal buur yi sëriñ bi ne moom du nekk jaamu kenn du nekk liggéeykatu kenn ku dul yàlla suñu borom loolu moo waral mu ne shuhuri wa ayaami gadan li shawahidu bi kawni ya abdallahi wa huwa shahiru ay weeram ay bisam ëllëg danañ ko seedeel ne moom jaamu bi yàlla la mooy lan mooy léppam jox na ko yàlla am na fu muy waxee sax ne ci bi mu nekk ci tukki bi inni abdullahi jalla wa qadim lil mustafa alladi ictilaauhu yadum yashhadu lii bi daa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshi almajid mooy bis bu nekk rek raqib ak atid dana ma seedeel fa sama boroom ne man sëñ Tuubaa ab jaamam la ndax nañu bàyyi xel ne bokk na ci li ko taxoon a dem ci tukki bi mooy am lu ñu tudde al ubudiya ak qadimiya mooy nekk jaamu bi yàlla dong waaye nekk liggéeykatu yonent bi dong te loolu ba mu demee ca tukki ba am na fu mu waxee ne loola yàlla boroomam defal na ko ko fa kon ñu bàyyi xel ne baatu abdu boobu dafa am dilaala rabbaniya am dilaala boo xam ne siyaasiya la mooy lu aju ci wàllu yàlla ak loo xam ne dafa aju ci wàllu nekkinam ak dundinam ci jamono jooju beneen bi it mooy suñ soxay bu wax na ne sëriñ bi bokkoon na ci ay ngànnaayam yim doon jàmmaarloo ak tubaab bi mooy tawxiid mooy kennal yàlla suñ borom mbokk yi xam ne ne mboolem ñi yàlla dimbale ci ay jaamam daf leen a dimbale ci tawxiid waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ardi kama staxlafa alladina min qablihim wala yubaddilannahum diinahum alladi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan yacbuduunani laa yushrikuuna bi shay'a kon nit ki bu kennalee yàlla rek bu boobaa yàlla suñu borom mën na koo dimbale yàlla suñu borom mën na koo jàppale loolu nag bu ñu xoolee tawxid boobu ci bind sëriñ bi comme ni ko sëriñ Soxay bu indee danañ gis lu baree bari ci bindam tawxid boobu di ñëw am na fu mu waxee ne sax tara xasaida tawxidi li malikina shawahid alxaqi mancaatan liman baahu tara xasaida tawxidi munamaqatan fi fulkina alwaasici almashxuni bi nicam diiniya tawxidu ilahi nnaasi bi sunnati lmaahi an aladnaasi diiniya tawxidu lilahi wasana ala alladi bihi kafaani lwasana rafactu tawxidi li rabbi alcaalamin wa qudtu amdaaxi li ahmad alamin ak la mu wax ne baritu min kufrin wa min fisqin wa min shirkin wa rabbi saadati damin taltazu bil imaani wal islaami kulliyati billahi das islaami kon loolu dañuy bëgg a wax ne rek kon sëriñ bi moom léppam dafa nekkoon kennal yàlla nga xam ne lenn la woon ci ay ngànnaayam fi ma ciy jeexale nag mooy li nga wax ne sëriñ bi bokk na ci ngànnaayam mooy wakiilu gi maanaam juz'un la yatajaza'u min at-tawxid parce que ku ne tawxid rek da nga wax at tawakkul da nga def at tafwid yu baree bari yoo xam ne dafay dugg ci buntu boobu mooy lan mooy dawul jàmbat boo xoolee ci sëñ Mat Lamin nett li na ci irwa ne sëriñ bi jamono bi mu nekk ma yomba nga xam ne dafa dem ba ay xibaaram dagg ci ay mbokkam nga xam ne joteetul ci ñoom ñoom it joteetul ci ñoom nga xam ne dem na ba jëmmi jamono am na foo xam ne dafa dégg ñaar ñoo xam ne dañuy xuloo waaye ña ngay wax làkku wolof donte olof ba léeru waaye loola daf koo delloo mu bëgg a dellu ci ñoñam waaye bi ci tegee it mooy am koo xam ne da koo digoon dara defu ko waaye sëriñ bi nee na sàkkuwuma ko ci moom ndax ñoom xam naa ne lépp lu ñu digoo duñ ko def ca la waxee ne ala innani usni ala xayri mun'imi wala ashtaki lil xalqi min faqdi an'umi fa man zannani fi gurbati ذات ذلل إلى غير مغن واسع فهو قد عني له أشكي ضعفي وفقري وغربتي وأرجو رجوعي عاجلا خير منعمي kon moom nee na lépp lu muy jàmbat rek yàlla la koy jàmbat waaye tumurankeem néew dooleem ak léppam du tax
muy tàllal loxoom kenn wala muy làqatu ci ginnaaw kenn nee na képp ku jàpp loolu rek kooku ab xolam dafa doon xol boo xam ne xol bu gumba la bu ko defee kon sëñ Chouaïbou bu ñu xoolee ci xasida ak ilhamu salaam fi dabbi an diinil islam sëriñ bi ni mu gisee tubaab yi daa mel ni ki kon tey lañu wax daanaka mën na maa wax ne li mu wax ci xasida bi wuute wuute ñun li ñuy dundee tubaab yi tey ndax tey fii ci Sénégal sax kuy wax dara day mel ni ki boo bëggee sa wax am solo da ngay dellu ci tubaab yi man damay faral di wax ne sunu njàng sunu xeetu njàngiin nit bu doon wax sax tey day mel ni ki mu dellu ci sëñ Mbay Jaxate wala ci sëñ Muusaa Ka wala kenn ci bindkat yi ci olof nga xam ne dañoo liggéeyal réew mi dellu ci tubaab moo koy gën a te tubaab bi li ci ëpp ci li ñuy delloo ci moom ñun sunu réew wax nañ lu ëpp solo waaye xëy na lay dañoo jàpp ne tubaab bi dafa àgg foo xam ne ñun àgguñu fa même bu ñu dee xool ci wàllu démocratie yi ñuy wax nii da ngay xool ñu ne boo demee États-Unis boo demee France boo demee réew sàngam te kenn ku ne xam na ne tubaab yi tey ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a doy waar ci àdduna bi dama naan xoolal liy xew Palestine maanaam li ñuy wax naan ay droit de l'homme droit de l'enfant droit de la femme yooyu yëpp ñuy wax doon ay tappale la maanaam ñoom jullit amul droit ci ñoom kon moo tax ma jàpp ne ñun Sénégal ak ñun jullit ñi war nañoo xoolaat suñu taxawaay ak tubaab bi maanaam ni ñu raxase suñu yóor comme ni ko sëriñ bi waxee ci xasida gi ba nga xam ne jàpp nañ ne tubaab bi ñooy lépp jàpp nañ ne seenu làkk sax ku ko waxut wala ku ko jëngut yow sa adduna du jag day mel ni ba léegi loolu lañ gëm ñun maanaam tubaab ku ko jëngul wala ku ko munta wax sa adduna du jag loolu mooy li fi nekk loolu nag nit bu fekkee dalaa gëmloo saw làkk rek ba nga xam ne aw làkkam gis nga ne bu ma ko jëngut du ma dem fenn mooy nit kooku moom na la moo tax man damay faral di wax ne tubaab yi nag bu ñu waxee te yàlla rek tax seenub liggéey ba léegi des na fi seenub liggéey ba léegi am na fi doole lool yaakaar naa nag bu ñu jëloon lii sëriñ bi wax ci xasida yi ak ni ko sëñ Chouaïbou bu waxee jàngat ko jéem a doxee noonu jéem a dunde noonu jàpp naa ne incha allahu mën nañoo moom suñu bopp kon sëñ Chouaïbou xam naa ne ñi ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla sàmm te aar bu ko defee programme suba bi dafay mel ni kii mi ngi jëm ci aljamalul adabiyu fi l qasaidi al qadimiya mooy li ñuy tuddee rafetaay bi nga xam ne nekk na ci xasaidi sëriñ bi maanaam rafetaay lu aju ci wàllu adab waaw ci wàllu wayat ak yu ci ajo yu mel noonu nga xam ne mi ngi ci ay bindi sëriñ bi ci ay xasaidam rawatina ki nga xam ne moo koy taxawee mooy alxaaji Moustapha Mbacké ki nga xam ne moom moo koy modéreel jataay bi mooy oustaz Mor Ndiaye bu ko defee kon loolu suba lay doon yal na yàlla àggale ñu ci bu ko defee daal di wax ne rek ndaw ñu mel ne ki sëñ Chouaïbou Lo ñi ngi ci dëkk bi di def liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la ñooñu nag di leen dalal ci jataay yu mel nii yaakaar naa dana tax lu baree bari dana mën a feeñ incha allah bu ko defee ñi ngi santaat bu baax a baax di gërëm ñi nga xam ne ñoo taxawee jataay yi commission culturelle bi ñoom sëñ Mbacke Diop Xudar ndaka ñoom sëñ Xoseynu ñoom sëñ Bachiru Jatara ak mbooleem yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi ak ñoom sëñ Fàllu yal na yàlla sàmm te aar dëgëral te kàttanal bu ko defee xam naa ne sëñ Fàllu kon yaakaar naa mën nañoo taxawandil jataay bi sëñ Xoseynu ah waaw bu ko defee kon ñi nga xam ne ñoo doon jàllale waxtaan yi ci li nga xam ne mooy ay site internet wala ay chaîne YouTube bokk na ci As-Samadiyya bokk na ci Al-Qadimiya bokk na ci Daaray Kamil TV bokk na ci Touba Vision bokk na ci Murid TV waaye it rajo yi nga xam salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر